wajalilaahi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat wajalilaahi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat wajalilaahi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat wajalilaahi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen siyaarawaat bu baax di leen jégawaat bu baax mel ni dañoo tàmbali woon ubbil sëñ bi mooy kàddu yu soññee jëmale ko ci mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp ci liggéey bu màgg bii di Nour Daahirou Touba Ca Kanam waaye dafa mel ni waxtu wi dafa jotal moo tax ñu doon joxe waxtu wi naa bu ñëppee nag moo tax ñu daal di fas yéene àggale kon ci waxtaan incha allah kon xam naa dañuy joxaat kàddu gi sëñ bi rek comme ni ñu leen ko waxee woon sëñ Tàkko Mbàkke ambassadeur Touba Ca Kanam moo nekk teewe jotaay bi waaye ak sëñ Mottala moom sëñ Abdou Fatah jëwriñ social naa kon dañuy joxaat kàddu gi sëñ jëwriñ sunu kilifa rek mu daal di nuyu gën a soññiwaat gën a fàttaliwaat bu baax a baax ci liggéey bi incha allah kon sëñ bi bisimilah. bisimilah sëñ Tuubaa. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu noo ngi sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant Serigne Touba di sàkku nu bokk ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha yàlla yàggal ko fi dolli ko wér àggaleel ko mboolem yéenam defal ko mboolem njabootu borom Touba. noo ngi nuyu ndawam li fi ku fi teewal Serigne Mame Thierno Mbacke ak kilifa yi mu àndal yëpp nuyu sunu doomi Serigne yi fi dajeel tam yëpp mu ci tuddee Serigne Hamsatu mu Cheikh Abdou Lahad déggoon nañ ko fi ak mboolem kilifa yi fi nekk doonte dañoo am ñooñ gisaguñ leen ba dégguñ seen jotaay fi di nuyu waa kuréelu xasida yi di ko teg ci loxol Serigne Sam Diop di ko ñaanal tawfeex baax di ko ñaanal mboolem kuréel yi barkeb Serigne Touba barkeb xasida yi di nuyu kilifa yi ñu fekk yëpp di nuyu waa Touba Ca Kanam di nuyu mboolem kuréel yi nga xam ne daje nañ fi di nuyu mboolem daayira yi nga xam ne daje nañ fi ñoom itam ci liggéeyub Serigne Touba bi di wax ci kàddu Touba Ca Kanam ci njiitul Serigne Abibou Mbacké moom Cheikh Amadou Fadal Serigne Abdou Lahad Serigne Habibou imam Serigne Mamour Cheikh Moussa Falilou di jiitul président daay bi ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo topp ci ñoom te jiite liggéey bi waaye ci teewaayu Serigne Moutada Mbacké Cheikh Abdou Fatah ñi nga xam ne mooy jiite ci biir kuréel gi li ñuy wax social ñu ñëw nag fekk fi coordinateur yi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi nekk fii di Italie ci njiitul Baye Serigne Diop Serigne Abdourahmane Diop ak bu ma limee ñi fi nekk ñëpp danaa xaw a jëm waaye ñoom ñëpp ñu ngi teew fii ci barab bi xanaa nu sàkku ci nun ñu sànne jullee kàddu yi soññee rek yu gàtt doonte liggéey moom ñu soññ nañ seen bopp ba noppi ndax kenn ku ne xam na ne Italie li fi jëm ci Touba Ca Kanam yéeme na lool bari na te itam kenn ku ne xam na ne seenub coono fi yootul fenn ndax yaakaar naa ba ñuy taxawal bisu Touba Ca Kanam ci fii ci Italie booba dëkk yu bari Touba Ca Kanam amagu bis te bis booba ak léegi waxtu wu nekk bis bu ne see dañuy gën a jëm kanam di gën di sonn di gën di jëmale liggéey bi kanam kon bu nu fi teewee war na noo wax loolu ñëpp dégg ko ñi ko xamoon xam ko ñi ko xamutoon fàttali ko ñi ko xamutoon xam ko ñu ci am jàmbaar lañ lépp waaye ñu xam ne nag liggéey bi Serigne Touba la boo xam ne itam ku ci nekkit yow nekk ci rek ngir jëmmi Serigne Touba ji bul sonni bul tàyyi bul ne naaj ne bul ne guddi na ndax liggéey la boo xam ne kenn ku ne xam na ne liggéey bu yàlla bu Serigne Touba nangul boppam la yàlla ko dogal waaye Serigne Touba nangul doog boppam ndax loolu boo xoolee jeexiti Touba Ca Kanam rek bi mu tàmbalee ak léegi yàggagul waaye li ñu fi réalisé kenn ku ne xam na ne mat na ab liggéey te ku nekkul ci biir liggéey bi da ngay jàpp ne milliards yu dul jeex moo fi daje tax ñu def li ñuy def waaye li waral réalisé yi mooy lu fi dara dañoo dencul dara rek ngir ëllëg lu ñëw rek dañ koy dalawaat Sëñ Touba bi tax mu ñëw fi loolu nag kenn jëru bu ci waa Italie gi jàmbaar lañu ci wax dëgg yàlla ñu ngi rafetal seenu doxin ci lépp waaye adduna bépp it dafa mel ne ci Touba Ca Kanam yitteel na leen waaye mu mel ne ba tey rek liggéey bi desaat na ndax fi mu war a àgg ci mbooloo ak ci jàppal ba léegi yées na ndax bu fekkee xalaat bi mu ñëwee Serigne Abibou dafa génne xalaatum 2 millions at mu nekk weer wu nekk 2 milliards 2 millions murid at mu nekk weer wu nekk 2 milliards at mu nekk 24 milliards ba léegi amaguñu sax mocce waat ba
kon dañoo war a gën a soññaat suñu bopp ñëpp dégg ko bis bi ñu ñëw nag muy kuréel bisu xasida yi nga xam ne àdduna yëpp daje nañ ci dañu xam ne lu ko mat la ndax liggéeyam Serigne Touba la Serigne Touba xasidaam yi la am ak dëkkam bee xasida yi ni ngi nii ñëpp teew nañ ngir màggal ko yàlla na borom nangu waaye bu loolu amee ba noppi nañu gën a fàttalikuwaat bisam dëkkam bee ndax Touba kat wax dëgg yàlla lee fa am di at yi rawatina ren jii jombaate naag Touba ci kanam di dox te liggéey bay dëkk ba di tollu fee te kenn ku ne xam na ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moo nekk ci ko bopp yoon bi li mu ciy def ak li mu ciy wax ak li mu ciy soññee doy na sëkk ci képp ku boo yaakaar Serigne Touba nga mën cee jàpp ci liggéey bi te moom bu kenn gisutoon coono sax bu nekk ci dëgg ba kenn ku ne bu Serigne Mountakha waxee rek war ngaa góorgóorlu rawatina rek coono yi nekk ba noppi Serigne bi di wax di jëf te taxul ba léegi liñ bëgg mën a saafarawu kon noo ngi ciy soññ bopp suñu bopp di ci soññ waaye comme kaddu gi xawuta neex lool ñu jox suñu doom ji Serigne Mourtala moom Cheikh Abdoul Fatah mu gën a agale kaddu yi gën ko leeral ndax jotaay bi xat na kon noo ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di ñaanal ñëpp tawfeex barkeb Serigne Touba di talal ñëpp it nag loxo président yi nga xam ne ñoo jiite kuréel ñoo jiite daayira yi noo ngi leen di woowaat bu baax a baax a baax di leen xamal ne ñoom ñoo war a jiite liggéey bi ñoo ko moom noo ngi sàkku daal ci mbooleem koo xam ne kii jëwriñu daayira nga saa bu mbooloo ma dajeetee noo ngi sàkku ngir jëmi Serigne Touba nga joxe kaddu kenn ku fa nekkal Touba ci wala ku fa mën di nekk rek mu soññee fa Touba ci kanam lu fa mën di génn ñu bañ koo xeeb dañ koo naw ñu dugal ko ci liggéey bi Touba ci kanam bi ndax loolu rek mooy tax liggéey bi mën a jëm kanam donc ci soññ son bopp ci sonn kon Serigne Mourtala bismillah aleykum jërëjëf sëñ bi jërëjëf Mbacke jërëjëf ci kaddu yi soññe yi waaye jërëjëf ci kaddu yi am solo yi ñoo ngi sant bu baax di leen ñaanal bu baax suñu borom yàggal leen lool suñu kanam ngeen yàgg noo taxaw liggéey suñ Touba bi ñu yàgg ko ànd ak yéen ci barkeb suñ Touba sant nañ bu baax a baax kaddu yi am na solo lool ñoo ngi jaajëfal sëñ Mourtala moom it ci taxawaay bi ak ci yëngu yooyu ndeysaan fu mu toll rek mi ngi ci yëngu yi ngir lépp rek liggéey suñ Touba bii topp aw turam jëm ca kanam kon sëriñ bi ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal suñu borom yàggal leen lool rek ci barke bar suñ Touba ba yéene ji sëñ Mountakha am ci liggéey bii yéeneen ngeen am ko ci bala yàgg rek murit yëpp mën koo dégg ngir mën a fekk si sëriñ Abibou ci taxawaay bi ak mboolem kilifa yi mu ko àndal yëpp kon sëriñ bi jërëjëf noonu la ñuy jaajëfal mboolem mbokk yi nga xam si ni ñoo nga àndal ak ñoom jotaay bi waa coordination bi Baye Sëriñ Diop sëñ Abdourahmane ak sëñ Ablaye Cissé ak sëñ Modou Diouf ak sëñ Ahmad Dieng ak sëñ Modou Ka ak mboolem waa coordination bi daal coordinateur et collecteurs yi ñëpp ñu ngi fi ñii ñu ngi ca taabal ji ñenn ñoo ngi ci plateau bi kon daal ñoo ngi santaat bu baax a baax kon xam naa dañuy daal di yamale foofu kàddu yi rek di jégalu ñëpp di sant ñëpp kon jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuh. wajalilaahi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat wajalilaahi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat wajalilaahi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat wajalilaahi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat